lillahi qad wasaltu inda garwa wasanani ama yajurul balwa kitabati qablu al-bori kawat hayati al-mathuri علمني العليم عند الزاخرات مما يسعى وكفاني الكافرات لم ينهني عند البؤور المخرخات داع لخمر أو دواء الفاسخات يسأل الجميل عند المولكات mbokk yi ñu seetaan am nañu mbégte lool fas yéene ànd ak yéen fii ci Lambaréné di deuxième étape ginnaaw Libreville bi nga xamante ni bii Serigne Mamor Mbacké bu Cheikh Mourtada Mbacké ak délégation bi mu àndal bàyyi ko Touba waaye kër yi diine yi nekk Sénégal yëpp ñëw nañu ajuma fanweeri fan ci weeru novembre ngir ubbi jumaay Cheikh Ahmadou Bamba ji ñu tabax ci la montagne sainte. bi ñu fa bàyyi ko nag samedi ci la ñuy ñëw barab bi nga xamante ni ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba ñaari at yi mu mujj a def ci Gabon fii la ko defee fii ci Lambaréné fa la ko rakkam ja maam Cheikh Anta Mbacké fekk fii ci Lambaréné itam fi la Serigne Touba binde xasida googu mu tënkee wala xad karab naa te ci biir xasida googee mën nañu wax ni mission Cheikh Mourtada Mbacké bi waral yoon wi ci la génne ndax ci biir xasida googu ci la ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba di wax ni lii suux dawaman futuhatin akunu biha bushra liman bi huddal islami qad daana kon tey Serigne Mamor Mbacké bu teewee fii ci Lambaréné te mooy Serigne Touba ndax Serigne bi gisatuñu ko gisatuñu doomi Serigne Touba yi sëti Serigne Touba yi ñooy Serigne Touba tey kon wax naa ni démb ci àjjuma ji Serigne Touba teew na ca kaw montagne ma nga xamante ni fa la ñu ko taxawaloon di ko fetal wax ni dañuy jël bakkanam ngir ubbi juma waaye tey itam Serigne Touba teew na ci barab bi nga xamante ni wax na ni li mu fi daj génne ak ru ci jëm rek moo ko gën a métti kon damay ànd ak Moustapha Seck indi leen li ñu leen jëlalee Lambaréné. daaw benn fan ci weeru décembre 2012 ni ngeen ko gisee ci image yi mbokki taalibe yëpp daje nañu ci daayira bi nekk Batavia ngir kaar yi nga xamante ni ñoo war a yóbbu mbokki taalibe yi Lambaréné foofu la ñu daje kon ni ngeen ko gisee cortège bi bàyyi ko na Libreville war a def 200 kilomètres ak juróom fukk ngir dem Lambaréné di yoon woo xamante ni yoon wi neexul sori na munoo daw lu bari waaye coono yi kenn du ko jàmbat ndax ki nu tax a jóg di ko tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba ba mu fay dem ku ko yoraloon gaalam yi sax àndul woon ak moom kon keroog bi muy bàyyi ko Mbacké Bari tey wax ni xusuur yi xalat wal ahlu anni tafarraqat ca xasida googe di asiru wuute na ak tey yi nga xamante ni bii barab bi ñu tànnoon di Gabon ni nañ ko fa yóbbu ba taalam ba fay nañ ko fa yóbbu ndax foofa kenn du ko fa gëm te njabootam gi bàyyi ko nañu Sénégal ak gox yi ci monde bi yëpp ñëw fekk si taalibe yi nekk biir Gabon ngir ñu ànd jëm ci barab bi nga xamante ni mooy Lambaréné gi nga xamante ni sëriñ bi lu nekk daj na ko fa wax na ni la mu fa daj génne ak ru ci jëm rek lañ ko mën a méngaleel ndagam mën nañu ko méngale ak moom tey mbokki taalibe yi ñoom ñëpp ñu ngi ànd ni ngeen ko gisee
jëm Lambaréné kon ñu ànd ak yéen ak xasida yi ku tedd ki ci yoon wi ba ni ñu eggee Lambaréné. egsi nañu Lambaréné liggéeyaa ko nu borom Darou Mouhty taxaw na fi nga xamante ni mang yi sëriñ bi daan jàppee ngir xamale nu ak barab bi ñu teewlu. barab bii ko tëdd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba ginnaaw bi mu defee juróomi at ca Mayumba ci atum 1900 la sëriñ bi ñëw barab bii fii di Lambaréné rakam ju tedd ja maam Cheikh Anta fii la fekk ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba fii li fi xew bari na ndax fii la sëriñ bi jullee woon ba noppi tallal ay loxoom di ñaan sunu borom tubaab bi rent bi nga xamante ni daf ko daan fay sëriñ bi mu ni dafa tuuti dama ko koy dajaleel ba mu bari ba mu ko dajalee def ko ci saaku sëriñ bi julli ba tallal ay loxoom mu ñëw sànni ko xaalis bi ni ko da nga koo xeeboon jëlal xaalis boobu moo gën ngay jaamu yàlla moom la sëriñ Moussa Ka di wax ni bam tàllalee loxoom di ñaan buur yàlla tubaab ba jox ko ak payam ngir yàlla na ko marab bu am dërëm mooy yàlla tàllal ma say loxo du may sa yàlla keroog la Bamba dóor tubaab ba xaañ ko quartier ga wëq tuuti mbër ma gaañ ko barab bi di Lambaréné itam fi la ko tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba binde xasida googu nga xamante ni bii moom la tënkee wala xad karam naa bani adama bu ñu demee fa ca kaw garab gi mu ko doon binde dañu koo dagg waaye jebbi na léegi fii nga xamante ni bii itam mooy Lambaréné ci sama gannaaw mango yi ngeen seen ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba fi la daan jàppe si téeméeri at ak fukki at ak juróom-ñaar gannaaw bi nga xamante ni bii indi nañu ko fii ci Gabon xam ngeen ni foofe mu nekkoon ci Mayomba defoon na fa jàkka joo xamante ni ñeenti bant la fa sampoon te quartier ga ñëw tasaare ko fekkoon na Cheikh Bamba defoon fa jàkka fa penku quartier ga mu jublu Makka su quartier gay liit Bamba dal di nodd ñuy maañ mu kabar noonu ba far ko gedd capitaine ba ñëw ni Bamba jàkka xewu fi bul nu xatal sa jullikaay bi xaju fi quartier ga waq ñëw tasaare jàkka ja njool Makka ñëw fa ni ko am nga maxraja njool Makka wan na ko fa ay xajaayib may ko ndigal mu taalifaat mawaahibu ba mu bindee salli bana wa sallim
njool màkka tontur ko xalal mukallim jibrilu tegtal ko wadduru yaxsim bur yàlla tampeel ko jumaa yi boppam da nga tabax yaari jumaa ci réew ma te lee nga dellu daal di yeesal géew ma da nga tabax jumaa ju rëy fa Njurbel kenn du ko buddi kenn du julli nërmal da nga tabax jumaa ju rëy fa Touba te lee nga dem Daaru Salaam ak Touba barab bi nga xamante ni mooy Lambaréné ci xasida googu ma doon wax am na bayit woo xamante ni ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba ma ngi ciy wax sunu borom lii suux dawaamat futuhatin akunu biha bushra liman bi huddal islam qad dana mën nañu wax ni sëriñ bi kon mission bi nga xamante ni caatam mu tedd ma di Cheikh Mourtada Mbacké yàlla na ko sunu borom fayal ndax li xew tey lépp moom nga xamante ni sunu borom ne woon na Serigne Touba bi nga fi defee juróom-ñaari at ba dellu téeméeri at ak fukki at ak juróom-ñaar sa caat ma ab taawam dana ñëw sa jàkka jooju ñu tasaare woon ca Mayomba mu ñëw inauguré ko ci Libreville fan la ko inauguré ci Libreville foofee nga xamante ni bii moom la ñuy wax Montagne Sainte xam ngeen ni Libreville ñu ngi ko créé en 1849 6 ans après animistes yi nga xamante ni ñoo nekkoon ci quartier yi taxoon na les protestants jóge ca quartier yooyee dem ca kaw montagne ma tudde ko la Montagne Sainte ndax la jiitu loolu mi ngi tuddoon Noomayi Benga ñeent fukki at gannaaw bi en 1895 ba ñu fa indee sëriñ bi nag foofee la ñu ko taxawaloon boole ko ak ay garab yeew ko wut fukki téeréer de lutte ak ñett ngir ñu fetal ko te ahlu badr ñëw faagaagal leen foofee ñu inauguré jumaa ji di ca Montagne Sainte foofee la ñu ko gasaloon pax moo xamante ni dañoo taaloon ca suuf ba lépp loo xamante ni tiim nga ko daanu ñu dugal ko fa te Cheikh Abdoul Ahad Mbacké yàlla na ko sunu borom fayal wax ni waajuram soxna jaara moo ko jëlee ca biir pax moomee ni ko demal wéel sa liggéey kon Serigne Mamor Mbacké ñëw na Gabon ngir ubbi juma jooju nga xamante ni moom la sunu borom fay ku tedd gi Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba bàyyi ko na fa nag tey ñëw fii di Lambaréné ngir daje ak maire dëkk bi waaye itam dem barab yi nga xamante ni maamam ju tedd ja Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba fa la ñu doon jéem a fay ab taalam waaye wala fi dañuy wax ni taal bu yàlla taal sànni ceeg mat a gën fay ko lillahi xar wasaltu inda galwa wasanani ama yajurul balwa egsi nañu ci mairie bu Lambaréné fekk nañu ñu waajal ko kon dañuy ànd ak maire bi ci kàddu yi dalal jàmm yi nga xamante ni dalal na ko Serigne Mamor ak kilifa yi mu àndal ak sàkku yi nga xamante ni sàkku na école excellence yooyu nga xamante ni dañuy jàngale diine ak métier ñu amal ci benn ci mairie bu Lambaréné ñu teewlu ko. Et à travers le Gabon, nous sommes ici dans la province du Moyen-Ogooué, qu'il est également, à travers l'histoire de Cheikh Ahmadou Bamba. Notre ville étant une ville cosmopolite, d'où toutes les cultures se rencontrent, je voudrais d'abord m'acquitter d'un devoir, c'est celui de vous saluer. Comme chez nous au Gabon, on dit Mbolo. Je le disais tantôt, nous également, nous sommes polyglottes. Parce que devant vous, je suis sénégalaise aussi. Je sais prononcer quelques mots. Je voudrais également vous souhaiter la bienvenue en vous disant Nongilai Dalai Diamam. Merci. Merci. Mbacké. Mesdames et messieurs les membres de l'association culturelle Cheikh Ahmadou Bamba. Excellences. En cette circonstance solennelle qui marque le séjour à Lambaréné du grand homme qu'a été Cheikh Ahmadou Bamba, je suis heureuse de vous souhaiter, au nom de la population et du conseil municipal, la cordiale bienvenue à Lambaréné. Ce grand rassemblement et qui voit la participation des musulmans en général et des mourides en particulier est une occasion que nous devons tous saisir afin de raffermir les liens fraternels et séculaires entre vous et les populations du Gabon en général et celles de Lambaréné particulièrement.
au regard de la place de choix qu'occupe notre cité dans la voie du mouridisme, le Gabon, notre pays, est considéré comme le deuxième pôle de cette confrérie. La présence des musulmans et des mourides parmi nous témoigne donc de l'importance, mais aussi de la considération que vous avez pour Lambaréné et qui, dans son hospitalité légendaire, a ouvert les bras à Cheikh Amadou Bamba, que nous célébrons aujourd'hui. J'ose espérer que cette initiative se répétera dans les années à venir et m'amène à croire que nous aurons un jour, autant pour moi à Lambaréné, une maison culturelle baptisée Cheikh Amadou Bamba. Que ces journées culturelles soient un véritable succès. Encore une fois de plus, je vous souhaite la bienvenue et un agréable séjour à Lambaréné. Encore une fois de plus, mbolo à tous. Je vous remercie. bi mu noppee ci turu Serigne Mamor Serigne Mourtada Mboup bàyyi ko woon Suisse moo ko tontu ci làkku nasaraan ci turu Serigne bi. Il y a 113 ans, ou plus exactement 101 ans, l'un des plus célèbres administrateurs coloniaux de la France au Sénégal avait jugé utile de donner son impression sur le mouridisme et son avenir. Nous étions en 1913. Cet administrateur colonial avait dit: le mouridisme ne progresse pas en ce moment. Et le mouridisme ne doit sa survie qu'à la seule présence physique de son cheikh et à ses vertus personnelles. Conséquent par rapport à lui-même, il émit une hypothèse. Il dit: la disparition physique du cheikh est imminente et cette disparition ne manquera pas d'amener la désagrégation du mouridisme. Nous étions en 1913. Ce que cet administrateur colonial ne savait pas, c'est que nous étions en l'an 1 de l'ultime phase du mouridisme, pendant laquelle notre cheikh a déployé un magnifique système qui répondait à toutes les attentes des populations locales, totalement démobilisées par la situation coloniale. Notre cheikh a été installé à Diourbel en 1912. De 1912 à 1915, il a formé une série de cheikhs que vous pouvez appeler des lieutenants, qui ont été chargés par lui de déployer un système d'occupation des terres par le travail et de la perpétuation d'un système d'enseignement et de formation. L'un des plus grands écrivains mourides en langue wolof a estimé à plusieurs centaines le nombre de cheikhs de notre vénérable guide. Quelques années après ce premier diagnostic et ce premier jugement de cet administrateur colonial, un autre qui n'avait pas compris la portée du mouridisme a dit, en réitérant l'hypothèse de la disparition imminente, que lorsque le cheikh aura disparu, il y aura autant de ramifications que de cheikhs influents. Nous étions autour de 1926. Aujourd'hui, un siècle après, nous nous réunissons sur ces terres gabonaises pour célébrer la victoire mystique, la victoire économique et la victoire sociologique de Serigne Touba. C'est la raison pour laquelle il convient de préciser, au nom de Serigne Mamor Mbacké, qu'il est parfaitement conscient que notre rencontre d'aujourd'hui est pleine de signification sur plusieurs plans. Permettez-moi d'en citer 3. Sur le premier plan, notre rencontre est symbolique. Parce qu'elle a démarré hier avec l'inauguration d'une mosquée.
Mais il faut savoir que c'est sur ces terres gabonaises que pendant l'exil de Serigne Touba, un soldat de la garnison coloniale, complètement moqueur, violent, arrogant, s'en est pris à notre cheikh en détruisant à coups de pied une mosquée de fortune que Serigne Touba s'était fait le devoir, dans le but de rendre un culte exclusif à Dieu, de fabriquer de ses propres mains. La géographie mouride a considéré, lorsque notre cheikh est rentré au Sénégal, que le fait qu'il ait eu le temps d'ériger une mosquée à Diourbel, que cette érection de la mosquée était comme un soulagement accordé par Dieu. Que dire alors de la mosquée de 800 millions de francs que nous avons inaugurée hier? Donc notre rencontre est symbolique. Sur le plan politique, notre présence au Gabon est pleine de signification. Jugez-en vous-même. C'est un appareil politique qui a exilé notre cheikh. Elle était étrangère, elle était colonialiste. Nous avons célébré hier notre première journée en la présence d'un gouverneur, en la présence d'un représentant du président de la République sur une terre africaine. Est-ce que cela n'est pas magnifique un siècle après? Enfin, sur le plan géographique, nous sommes au Gabon, en Afrique centrale, à plusieurs milliers de kilomètres du Sénégal, dans un pays où l'islam est loin d'être majoritaire, pour célébrer des journées islamiques avec des non-musulmans. Est-ce que cela n'est pas de bon augure pour le renforcement des peuples africains? C'est la raison pour laquelle, et je vais en terminer en cela, que nous aimerions, sur instruction de Serigne Mamor Mbacké, malheureusement ni le cadre ni le temps ne me le permettent pas, mais nous aimerions célébrer l'unité africaine, célébrer les premières élites politiques africaines, bien que la plupart d'entre elles n'étaient pas musulmanes. Mais il faut savoir que chez un leader, il y a toujours deux consciences qui se battent. Il y a la raison objective de l'histoire et la raison subjective de l'individu. Si je cite ici Kwame Nkrumah, ce n'est pas pour la raison historique, pour la raison subjective, mais pour la raison historique. Si je cite ici Cheikh Anta Diop, ce n'est pas pour la raison subjective, mais pour la raison historique. Parce qu'on dit que chez le leader, la raison subjective est toujours vacillante, elle est changeante, elle est hésitante, elle révèle les propres défauts du leader. Mais quand la raison historique l'emporte sur la raison subjective, l'individu se met dans la mouvance de l'histoire. L'histoire africaine n'a pas démarré hier, l'histoire africaine comprend aussi tout l'œuvre de ces grands panafricanistes. Nous saluons Cheikh Anta Diop, nous saluons Patrice Lumumba, nous saluons Léon Mba, mais nous aimerions le faire dans une interrogation qui est la suivante. Toute l'œuvre de ces panafricanistes était de trouver la bonne société africaine. Cheikh Anta Diop disait « L'Afrique est un continent à la recherche de son histoire ». L'autre, Nkrumah, disait que dans une société, il y a ce qu'on appelle les moyens subtils de cohésion sociale, qui ne sont inscrits dans aucune loi. L'appel que je voudrais lancer est le suivant. Pendant que ces intellectuels réfléchissaient sur comment désamorcer la crise, comment créer une philosophie adéquate pour sortir l'Afrique de ses difficultés, Cheikh Amadou Bamba l'a réussi avec un groupe de Wolof dans le Bawol, entre le Bawol et le Kayor, un groupe de Wolof qui était victime d'une démobilisation sociale sans précédent. Il a forgé la philosophie, il a forgé le courage, il a créé l'histoire et cette communauté a su démontrer pendant la période coloniale toute sa dynamique sur le plan culturel, toute sa dynamique sur le plan économique. Et aujourd'hui encore dans la diaspora mouride, le système que Serigne Touba a réussi à inculquer aux mourides est en train de faire des merveilles en Italie, aux États-Unis, au Gabon et partout ailleurs. La question que je pose est la suivante. Quand est-ce que les dirigeants africains actuels réussiront à créer une locomotive républicaine pour remorquer le dispositif mouride afin de sortir l'Afrique de ses problèmes de sous-développement? Voilà le fond de la venue de Serigne Mamor
Voilà l'aspect que nous avons voulu souhaiter mettre en valeur cette année. bi sëñ Mourtada Mboup noppee itam Serigne Djigal xamale na leen ak Serigne Mamor ak projet yi nga xamante ni moom la Serigne bi am. Vous comprendrez aussi aisément la difficulté que j'aurai à être plus pertinent ou bien plus éloquent que lui. Mais je vais essayer quand même de dire quelque chose à propos de cet homme que vous recevez aujourd'hui, petit-fils de Cheikh Ahmadou Bamba. En effet, quand en 1895, le colon décida de l'exiler ici chez vous, il est possible de s'interroger un peu sur le climat, la végétation, la flore, la différence qu'il y a entre sa ville ou sa région natale de savane. Il fut exilé en pleine forêt équatoriale, avec tout ce que cela comporte d'hostilité, d'agression, de privation et de torture, si vous voulez. Il résista par sa crainte révérentielle. Je vais tout de suite anticiper pour dire, dès son retour du Gabon, on l'exila en Mauritanie. Donc de sa savane, on l'amène dans la forêt équatoriale pour le replonger dans le désert. Physiquement, en physique, nous disons que même un ver n'aurait pas résisté à cela. Cheikh Ahmadou Bamba résista. Il gagna sa victoire. Et aujourd'hui, son petit-fils, Serigne Mamor Mbacké, est là avec vous pour célébrer les journées Cheikh Ahmadou Bamba ici à Lambaréné, où le blanc avait pensé qu'en amenant ici dans cette forêt, il l'aurait éliminé. Fort heureusement, il a illuminé Cheikh Ahmadou Bamba et son œuvre. Fort heureusement, Monsieur Mboup vient de poser un problème. Serigne Mamor a donné une réponse. Politiquement, nous pouvons parler de panafricanisme, d'intégration. Comment est-il possible d'intégrer l'Afrique? Ce n'est que par l'éducation des jeunes africains. Il faudra former des jeunes qui, tout en étant gabonais, se sentiront africains. Des Sénégalais qui, tout en étant sénégalais, se sentiront africains. Des Mauritaniens qui, tout en étant mauritaniens, se sentiront africains. Pour cela, il faut nécessairement un système éducatif qui puisse former tous ces jeunes, les donner des valeurs qui, demain, leur permettront d'être des citoyens du monde. Ce n'est qu'en étant des citoyens du monde que les Africains vont se retrouver autour de l'essentiel, qu'ils vont retrouver la fierté qui nous manque tant. Et il y a 2 jours, nous disions que il y a un président qui est venu au Sénégal pour nous dire que l'homme noir n'était pas suffisamment entré dans l'histoire. Nous pouvons répondre tout haut et tout fort que Cheikh Ahmadou Bamba n'est pas seulement entré dans l'histoire, mais il l'a marqué, cette histoire de l'Afrique. Il a donné à l'homme noir sa fierté, il a donné à l'homme noir le courage de regarder les autres pour dire que nous sommes là, nous sommes capables de réfléchir, nous sommes capables de gagner des victoires. Mais pour Cheikh Ahmadou Bamba, l'arme la plus redoutable, l'arme la plus efficace, c'est la foi en Dieu. C'est sa crainte révérentielle. Et aujourd'hui, Madame le maire, il est heureux de vous dire que cet homme qui est là à côté de vous, le 8 juin, il célèbre les journées Cheikh Ahmadou Bamba en Italie. Le 26, il est à Washington, dans la capitale de l'État le plus puissant du monde. Et cette année, il a eu l'insigne honneur d'être invité par le département d'État pour un entretien de 2 heures, pendant laquelle les Américains lui demandaient, lui, cet homme qui est à côté de vous, cet Africain et ce Sénégalais, quelles sont les solutions que nous pouvons apporter aux crises du monde? Et à lui de répondre, inspirons-nous de la philosophie de Cheikh Ahmadou Bamba. Replongeons-nous dans cet islam de paix, d'amour, de solidarité, de fraternité. Cet islam compris et exécuté par Cheikh Ahmadou Bamba. Et cet homme de dire aussi, nous avons cru avec lui que le missionnaire est limité dans le temps et dans l'espace, mais que la mission, elle est éternelle. C'est parce que la mission de Cheikh Ahmadou Bamba est éternelle qu'aujourd'hui nous sommes là avec lui pour célébrer les journées de Cheikh Ahmadou Bamba. Je vais revenir maintenant à mon sujet, c'est-à-dire l'éducation. Cheikh Mouhamadoul Mourtada, son père, fils de Cheikh Ahmadou Bamba, a tout de suite compris que les valeurs incarnées par Cheikh Ahmadou Bamba ne pouvaient être transmises à la postérité qu'à travers un système éducatif harmonieux et cohérent. Il fonda tout de suite les instituts Al-Azhar. Aujourd'hui, ces instituts, madame, comptent plus de 70 000 élèves, fréquentant 450 écoles, avec plus de 300 enseignants. Et tous ces élèves, tous ces enseignants, toutes ces écoles sont prises en charge par cet homme qui est là à côté de vous.
Et quelle est sa philosophie? De ne jamais dépendre de quelqu'un. Tant qu'on dépend de quelqu'un, on est obligé de suivre sa vision. Il cultive l'autonomie. Comment? En fondant des sociétés dont tous les bénéfices reviennent à l'éducation des jeunes Sénégalais. Il ne s'est pas arrêté là. L'éducation arabo-islamique souffre d'un manque de considération dans certains pays comme le nôtre. Aujourd'hui, nous avons des centres d'excellence, madame, où nos étudiants apprennent l'anglais, ils apprennent l'arabe, ils apprennent le français, tout en apprenant des métiers. Aujourd'hui, ils ont une promotion qui a été certifiée, diplômée en électromécanique. Et fort heureusement, dans notre pays, les 2 premiers du Sénégal appartiennent au centre d'excellence Al-Azhar Cheikh Mouhamadou Mourtada. Voilà une victoire de l'enseignement arabo-islamique. Et demain, c'est l'occasion peut-être de le dire, il s'apprête à inaugurer l'école, le centre d'excellence de Touba, bientôt avant le Magal de Touba. Il lança le 18 décembre 2010 les programmes de l'université Cheikh Ahmadou Bamba. C'est le lieu et le moment de vous dire, madame, on ne peut pas parler de l'université Cheikh Ahmadou Bamba sans penser au Gabon. Ce n'est pas possible. Forcément, il dit dans sa politique de compréhension, dans son intelligence, qu'une faculté de l'université Cheikh Ahmadou Bamba doit être implantée au Gabon. C'est l'occasion de dire, peut-être on va l'installer chez vous, madame. Peut-être que vous allez l'installer chez vous. Ah oui, à Lambaréné, on aura. Et peut-être à Mayumba, quelqu'un va demander un département. Peut-être à Libreville, quelqu'un va demander un département. À Lambaréné alors, à Lambaréné. Donc voilà, madame, voilà, c'est gagné, c'est à Lambaréné. noppee Serigne Cheikh Awa Balla Gueye bokk ci borom xam-xam yi bàyyi ko woon Sénégal ngir def si conférence foofu ci Gabon yëkkati na fa ay kaddu yoo xamante ni xolam tooy na ay rangooñam dal na ci ab dënnam ñu teewlu. ci séeko yi nu jaar romb fi te mu leer loolu Cheikh Ahmadou Bamba fi lañ ko jaarale woon indi ko ci barab bii waaye ñooñu at mi wuñu yaa Bamba daharta abatihil an-nasara bi kaydihim fasallu xuyaara wal jahimu lahum xada damasatuka al usma waqathum alakatan wa anta wa kayfa wa anta al qutbu man balaxa al mada wa kayfa wa anta al qutbu man balaxa al mada waaye sa waajur wu tedd wa Cheikh Mouhamadul Mourtada jazaahullahu xayran ayaa murtada al afaali ayaa murtada al afaali anta mujahidu anta mujahidu bima fihi sayqul qadimu yujahidu wallahi kooku ni ko diineem ñore ku jaarul ba agsi fii doo ko xam kenn ku ci nekk xaw ngaa yebbi bëgg a waññeeku kon naka la Cheikh Amadou Bamba mi jaaran ci terre bii te godoro amul yoon amul ngir sawe diineem kooku kon bu waxee ni inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa abdan qadiman wal muhayminu sahidu fa haqqan sadaq. Si l'on regarde le parcours de Cheikh Ahmadou Bamba jusqu'à arriver ici dans cet endroit, garder diineem da garder ngoram ba taw bi fii ci suuf si. Il a préservé sa religion et sa dignité jusque-là. ku xool jamono booba nan la nit di def ba jaar ci gott yi ba agsi fii. Celui qui imagine les gens de l'époque, comment ils ont fait pour arriver à ces lieux. nun ñi fi jaar ci ay oto yu sedd guy teewul danoo sonn ba bëggoon na noo wàññeeku. Nous qui avons pris des voitures, nous avons monté dans des voitures jusque-là, avec des voitures climatisées jusque-là, on peut imaginer comment Cheikh Ahmadou Bamba a fait ce parcours. kon loolu dañuy dëgëral la sëriñ bi waxoon ni dara taxumaa jóg lu dul jihaad ci yoonu yàlla ngir tasaare diina ak tasaare xam-xam. Cela démontre la fameuse phrase de Cheikh Ahmadou Bamba quand il disait mon djihad, mon combat se fait par le savoir et la crainte révérentielle de Dieu. doomu aadama yi di ko reetaan mu wax ni wallahu yansuruni wal qalbu yatba'uni fil barri wal bahri sa nafin bila darari. Les gens se moquaient de lui à l'époque. Alors il disait Allahu yansuruni, c'est Dieu qui me donne la victoire. Alors que les gens me suivront sur terre, sur mer, pourvoyeurs de bienfaits et non porteurs de préjudice. lan moo gën a nekk kéemaan nit ku nekk ci loxol noonam àddina bi yëpp di ko yërëm mu wax ne ak lu mën a xew àddina dana jaar sama kanam tey àddina dana ma topp ñëpp dañu ñëw ci sama ginnaaw.
qu'est-ce qui est plus étonnant, qu'est-ce qui est plus merveilleux que Cheikh Ahmadou Bamba dit que le monde entier va le suivre. kon jamono bii tey barab bii nu taxaw dëggal na Cheikh Ahmadou Bamba. Donc ce lieu témoigne la certitude et la position de Cheikh Ahmadou Bamba. dañuy wax ni jamono bi mu ñëwee fii daana samp ay bantam ngir bëgg a julli tudde ko jàkka ñu tasaare ko mu ni yàlla dina ma ko fayee luñ ko daan firee Njaaréem ak Touba. Et à un moment donné, il a essayé de construire une mosquée avec des bâtons. Mais les gens de l'époque, les colonisateurs, ou bien même les gens qui habitaient dans ces lieux, ont jeté ces bâtons, alors que lui, il disait que Dieu, Allah subhanahu wa ta'ala, il va me donner quelque chose qui va substituer ce que ces gens-là ont fait aujourd'hui. Alors que nous, à l'époque, on traduisait cela par les deux grandes mosquées qui se trouvent à Touba et celle qui se trouve à Diourbel. ndekete woo booba jamono Serigne Touba la mu gis mooy jumaa ca Libreville ak jumaa fii ci Lambaréné. Alors que c'était pas le cas. Aujourd'hui, ce que le cheikh avait vu, c'était la vision du cheikh, c'était les deux mosquées qui vont être érigées à Lambaréné et à Mayombe. mu topp nag ñooñu seeni tànk ba fa ñu juddoo woon ca Paris mu tabaxal leen fay jumaa. Alors qu'il a suivi les traces de ces gens-là jusqu'à Paris, alors que c'est là qu'on trouve une mosquée érigée par... topp leen ci seeni bokk ba Angleterre dem ba Italie dem ba Amérique fu nekk mu teg fa jumaam jooju. Et ainsi de suite en Angleterre et en Italie et en France et partout. kon loolu mooy wane ni la mu ni wan yàlla dina ma dimbali nit ñi daañu ma topp fa xaqan wax na dëgg. Alors donc cela prouve que quand il disait que les gens me suivront sur terre et sur mer, cela s'avère vrai, car il a dit vrai chez Ahmadou Bamba. bi ñu noppee nag ci cérémonie bi bokki taalibe yi ànd nañu ak mairie bi ngir berndeel sëriñ bi ci añ ak délégation yi mu àndal ci biir salle bi lenn ci këri diine yi fa teew tàllal nañu leen micro ñu indi seen xalaat ci ñëw gi ñu ñëw Gabon ak ni ñu ko gisee. alhamdulilahi rabbil alamin gannaaw bu nu santee borom bi subhanahu wa taala julli ci yonent bi ñu ngi wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. xanaa kontaan rek bésu lislaam la bésu fàttaliku nitu yàlla bu jógoon jëm ci boromam te kum ca mën a doon da nga jaar ci nattu Serigne Touba bi nag bi mu jaar ba am boromam sant nañ yàlla bi nu jógee Sénégal ñëw Gabon fekk jumaa ju ñu liggéey ca fañ ko doon sonale ñëw tey ci Lambaréné maire bi recevoir nu ci kanamu Serigne Mamour mi nga xam ne sëtama moo yor mbir mi di suñu wëllëre am nañ mbégte am nañ kontaante ñu ngi joxe kàddu Serigne Thiénaba mbégteem ci loolu ndax kóllëre Serigne Touba ak Serigne Thiénaba yàgg na rafet na l'islam jullit mooy mbokkam kon lépp lu sa mbokkum jullit nekk rawatina nitu yàlla nit ku baax war nga koo bokk ak moom maam Mor sama wëllëre moo sàkk pour ma teew ma dem ci Serigne Thiénaba waxtaan ceeg moom mu jox ma ndigal ma ñëw teew am na nu mbégte sunu xol fees na kontaan noonu lii honneur la ci Sénégal saggu Sénégal maam Mor yàlla na fi yàgg te wér nit ku baax la sama wëllëre ak moom Serigne Abdoulaye Mbacke moo nu boole yàgg na mu di ko sàmm di ko rafetal lu mu ne boole ma ci kon lii rek laa mën a def ak mbégte ak kontaante wasalaam. wasanani ama yajurul balwa. ñu ngi teew ci turu suñu wayjur Serigne Muniru Ndiéguène di xalifa alxaaji Mouhamad Ndiéguène ca Thiès waaye ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di tabarakallahu sant jullit yi fi teew yëpp ndax bés bi am na solo lool waaye bés bi bésu jullit yëpp la ndax Serigne Touba Sénégal la dëkk waaye jullit yëpp la seqal jàmm jullit yëpp la duggalante woon waaye rawatina kër maam alxaaji Ahmad Baro Ndiéguène radiyallahu anhu ndax bi yàlla dogalee muy ñëw ci liggéey bu mag bi fa tabarakallahu bi mu jaaree Thiès sunu maam Cheikh alxaaji Amadou Baro la fa waxtaanal moom la fa diisool ci ay kàddu jël njabootam yëpp dénk ko maam alxaaji Ahmad Baro tabarakallahu Serigne Saalihu radiyallahu anhu bi sunu wayjur demee seeti ko daf ne ko coow li muy bari yëpp ñaar la Serigne Touba daan waxal te boobu mu ngi ci géej gi ñooñu nekk ci jéeri ji muy sa maam alxaaji Ahmadou Baro Ndiéguène ak Serigne Pakala Cissé kon ñun bés bi cër bu mag lañ ci am
waaye tabaarakallahu di santit sëñ Mamor ndax xam na ni njaboot gi benn la xam na ni kër yi benn la moo tax bi mu invité Serigne Mouhamadul Muniru al Khalifa mu yebal ñu ñëw teew fi ci turu waa Njëgëneen yëpp kon fa tabaarakallahu bis bi kontaan nañ ci bisu lislaam la waaye képp ku fi ñëwit boo delloo di nga xam Serigne Touba taxawaay bi mu amoon ci lislaam di nga xam Serigne Touba gëdd bi mu am ci lislaam ndax liggéey bi liggéey bu mag la fa tabaarakallahu kon kontaan nañ ci teewaay bi ñu ngi ñaan yàlla lépp lu fi di muuraay yàlla na ko jullit yëpp bokk lépp lu fi xéewalit yàlla na ko jullit yëpp bokk ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. bi ñu noppee nag ci la bokki taalibe yi ñoom ñëpp ànd organiser marche boo xamante ni jaar nañu ci mbeddi Lambaréné yi ngir nemmeeku barab yi nga xamante ni sëriñ bi fa la nekkoon ci biir Lambaréné. ñu noppee sëriñ Mamor ñëw na ci mango yi nga xamante ni foofee fa la sëriñ bi daan jàppe ñu ànd ak yéen indil leen ñëwub sëriñ Mamor booba timis jot na ci dex gi sëriñ bi daan jàppe. fii mooy ban bi nga xam ne sëñ bu daan jóge kër gi pour mu loo semaine fii daan wàcc guddi di fi wus ndox di fi jàppe si moo tax mango yi barke fi nekk am na jamono boo fi ñëwee dañ meññ lool neex lool barke moo ne ci mango yii mango yi am na benn bu daanu dama bëgg nag incha allahu taala bu ñu ko yàlla mayee fexe ba am li ñuy wax pépinière samp ba mango sax fi abadan buñ ko mënee itam fexe ba am wàccukaay bu yomb boo xam ne ku fàcc doo gaañu doo def dara parce que barab bu ziar la bu am importance la fii kon sëñ bi daana bu ndox képp ku bëgg ndox muñal tuuti ñu surtout jigéen ñi bu leen wàcc maa ngi bu leen wàcc maa ngi moo fi nekkal yàgg nañ fi lool macha allah yàgg nañ fi lool moom macha allah yàgg nañ fi lool mango yi nag moom xam naa bu ñu say wu ci ay pépinière dembat fii à côté pour mango ba see jóge ba abadan fii ci barab bi. dañ ko yóbbaale incha allah d'accord waaw léegi ñi fi dëkk bu mango yi ñoree bu saa daan ko ci rapport ba leen bu mango yi ñoree ngeen witt ko fort yi jëmbat ko def ko pépinière bu mango ñu ko suuxat bu yàgg ko Sénégal waaw xoox bi ngeen jëmbat ko jël xoox bi jëmbat ko foo xam ne dana mën a sax bu baax a baax bu ko defee bu màggee ngeen demal yéen yi fii yóbbu yéen yi Sénégal wasanani ama yajurul balwa. Oustaz Masssayer Fall moom itam ñëw na ak nun ci lenn ci li nga xamante ni xew na ci barab bii di Lambaréné fi sëriñ bi doon jàppee ci mango yooyu. fii mooy ñetteelu état bu Serigne Touba bi fii ci Libreville ci Gabon ndax bi mu ñëwee fii ci Libreville ban fa jógee dañ ko yóbbu fu ñu naan mu escale fu ñu naan Cap Lopez nag ba mu fa demee dafa escale ay quelque temps la fa def continuer Mayumba gën a nag fa la defee juróomi at fa la jógee doog a ñëw fii ñu nekk tey jii muy Lambaréné nag bu ñu ko waxee sëñ bi te ci mbindam day tudd xeetu galwaa xeetu waa réew mi lay wax waaye lu moom du tudd Lambaréné danaan galwaa moo tax fii nga xamante ni ci lañ nekk tey ngeen gis ko nii ndox la moo xamante ni fii la sëñ bi daan jàppee si daan jóge fële mu nekkoon ca kaw bu ngeen xoolee fële ci wetu magasin ba ca kaw fa la sëñ ba nekkoon fa la makkaanam nekkoon fa la daan jóge di ñëw fii ci place bi daan jàpp si waxtu julli jot ci jàpp gi mu daan jàpp si it am na wax nañu ne am na benn rëbb boo xamante ni fii la nekkoon mu nga fële ci kaw da daan def fu Serigne Touba nekk da koy topp ndax Serigne Touba dañ ko am ay dërëm yu ñu ko daan jox su ma saan jóg nag da nga naan bërit bàyyi ko fa continuer bu ko defee rëbb bi ñëw jël xaalis bi dem yoonam. benn bis moom rëbb bi ci boppam Serigne Touba nekk fii ngelaw lu bari fekk ko fi ak taw bu bëree ay bagaasam mu daal jël ay bagaasam lu mel nekk alxuraan yi yoroon ñëw ci rëbb bi ne ko man kat dama bëgg foo xamante ni dama bëgg faa denc samay bagage ba suba mu ne ko fii kat man rek maa fi nekk maag sama soxna waaye nag waañ mooy la nga xamante ni moo fi nekk soo fa mënee denc say bagage ba suba ma nga nale Serigne Touba daal dem fële ci waañ wi moom moo ko defaral boppam bam laab mu dugal fa ay bagaasam ci suba ga nag rëbb bi daal di ñëw fekkaat ko fa mu nekk ne ko léegi nañ dem bu ko defee ma taxawal la
sa mbaar mi nga yoroon sa rëbb bi ñëw ci mbaaram moomee mu ñëw ci mbaaram moom mu defar ko moom rëbb bi defal ko mbaar mi ba mbaar mi mucc ayib sëñ bi nekkaat ci mbaar moomee moo tax mu bind ci ne ginnaaw bi nga xamante ni mu wax ne baada xuruji min tilkal jasira allati allafa fiiha tilka taalif daxala fi jasiratin uxra bi temps bi nee na bi mu génnee ci jasira boobu muy Mayumba nga xamante ni coono yu méttee la fa daj wax nañ ne am na shaaban minhu ataani fii maktabi nee na am na benn waxambaane woo xamante dafa ñëw fekk ko ci biroom wa bi yadihi sayfun uslihi yudawiru ala rasi nee na waxambaane baa ne ñëw yor benn jaasi tiim ma di ko wëndeel ci sama kaw bopp naan ma waaw anta fulaanun bi ismi Sëñ Tuubaa mooy nettali mu naan ko yow yaay diw jaar ci sama tur ma naan ko waaw mu ne ko ihsar minni nang ma moytu kat ndax fa inna jaddi kaana xatalan sama maam day nekkoon na koo xamante ni moo daan rey wali yi fi nekkoon bu njëkk i'lam bi annaka lasta bi jaddika Sëñ Tuubaa ne ko na nga xam ne kat nekkoo sa maam boobee nga xamante ni da daan rey ay wali yu wa ana man sama bopp man xaadim rasul lastu kaman kaana ya jadd ko yàqtulu ko man bokkuma ak ñi nga xamante ni say maam daa nañ ko rey ay wali yi loolu ko Sëñ Tuubaa nettali mu door koo xam ne ko ana lastu kaman kaana jadd ko yàqtulu ko faari ani farasani hasama amaamal xalam mu daal di ko jël xalima gi daal di koy jam daal di jokkante mu wax ko loolu kàddu yooyu moom xaadim rasul donc loolu Sëñ Tuubaa moo ko wax fii ci nga xamante ni mooy ne ñu nettali ko ci Irwa Nadim muy diggante moom ak waxambaane woo nga xam ne dañoo ñëwoon di ko wëralee jaasi ji ngir ba koo rey. waaw li mu fi wax rek mooy li mu wax ci yeneen xeet yëpp nee na fii nga xamante ni ci fa mu waxee Libreville na fa la ko suñu borom yombale lépp loo xamante ne gars yu baax yi bëggoon nañ ko mu jabu leen fii ci Galwa lu mel noonu la wax waaye fii moom day tudd Galwa moo tax di fanaa bi moom Galwa lay tudd toujours du tudd tur dëkk ba waaw ala kulli haal la wax fële moom la wax fii rek maanaam métit yi nga xamante ni ñoom la ko daan métital ak di ko daan reetaan ndax fii bu ma saan wàcc fii ay jigéen tubaab bi danaan jigéen ñi futteeku leen ba set ngeen dogale kii nga xamante ni moo jaar fii di jàpp si su ko dee ñu futtee ko ba set dafa yaram neen ñoo dogale Sëñ Tuubaa mooy xeetu Galwa wi ngeen dégg Sëñ Tuubaa di ko wax ci bayit yi lillahi xad wasaltu inda Galwa wasanani ama yajurul balwa kii kon lii lañu leen jëlale woon Lambaréné ci gaawu benn fan ci weeru décembre 2012 ñu di leen sant bu baax a baax di leen gërëm jërë ngeen jëf man gaadami ma ba'al kulli wali li gaada al badr al suda man zahzah al wasi wal masuda قلبي وأهل الجنبى لله قد وصلت عند قلوى وسانني أما يجور البلوى كتابتي قبل البور كبت حياتي المدهور علمني العليم عند الزاخرات مما يسعى وكفاني الكافرات لم ينهني عند البؤور المخرخات داع لخمر أو دواء الفاسخات يسأل الجميل عند المهلكات
ما شأنني عن جالب للمشركات هبات من لي كان عند الواسعات خاد لك الكبير دعوى الشاتيات مد لي الأنوار عند الظلمات وظالمين من كفاني صدما